الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا. ziar ak mboolem kuréel gi di ndawi Serigne Saliou mel na ni tey ngeen amaat beneen taxawaay ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha fekk leen fii nag ci wetu jumaa ji taxawaay beeg lépp lu ci aju loo ñu ciy tënkal bisimilah. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Seydina Mohamed di sant Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul. message sax di ziar waat baax a baax waa ndawi Serigne Saliou waaye di jiital si ñëw beeg ziar bi sunu buntu muy Cheikh Amadou Mourtala moom Serigne Saliou. tey nag mu mel ne ñu ñëw fii ci jumaay Touba day dellusiwaat li Serigne Touba waxoon rek Touba mooy sama dëkkuwaay ndax wax dañ koy faral di wax lu bëri waxoon na sëñ Mourou Moussa bu ngeen fexe ba yóbbu ma Touba lu ngeen tàmbali naa ko àggale moo tax Cheikh Amadou Mountakha lu mu tàmbali rek Serigne Touba dina ko àggale. waaye boo gisee ñëw taxawaay fi tamit dégg nañ keroog Cheikh Amadou Mountakha mu wax ko mooy su sañoon chaque àjjuma daf koy woote waaye xat-xataayu jamono waaye yiw rek la ñu ëmbal ndax ku ne xam na ne tey jii booy xool li Serigne Saliou waxoon te jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña tey moo del siwaat boo xoolee li wër jumaa ñi ci ëpp ay ndaw lan ñu ñëw taxawul Cheikh Amadou Mountakha ci bisu xaside bi bisu sikrula bi kon sant rek la taxawaay boobu la ndaw yi Serigne Saliou amagul. tey fi ngeen daje lan mooy seen dëgg-dëgg activité mel na ni gis nañ fi ay xeeti bernde ya ca ajo. waa xeeti activité bi mu fi ñëw mooy ñu ñëw ngir taxaw liggéey bi ku ne xam na ne yoonu murid dafa baaxoo bernde te bu nu waxee jàng alxuraan baax na jàng xasida baax tudd yàlla baax na waaye bernde mënu caa ñàkk ba tax bi nu xëyee ci fajar 6 heures du matin la ñu taal ay mbana ngir yóbbul ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ku ne xam na ne am nañ ab cër ci bisu xasida bi fi mu toll nii ci kanam tu 10 heures bu ñu ñaanee ñoom dañuy dem yóbbul li am ci ay xéewal ñu barkeeloo ko ñu dellusiwaat toggaat ngir waa bisu xasida bi incha allahu rabbi. yeneen commission yi lu ci mel ni culturel ñoom itam yu ci mel ni commission culturelle ak yeneen da ci aju ñoom it ñu ngi ci activités yi. gis nga boo gisee ni nu booloo wi nii kii moo fi taxawaayu commission culturelle mooy jëwriñ ji boo xoolee ñun ak ñoom dañoo jaxasu ngir indi leen ñu jàpp ci xidma gi ndax maam Cheikh wax na liggéey ak jaamu yàlla lan war di boole te Cheikh Moussa dafa koy wax lu bëri nee na lépp lu waaye am ci yoonu Sëñ Bamba bi am naa ko bu yàgg mooy bu dee liggéey dama koy liggéeyal bu dee jàng damay jàng ndax bindal naa ko 4 fukki kaamil ak lu topp kon tey jii moom taxawaay boobu lañ ci am fi mu toll nii bu 11h xasida yi bu commencé 10h30 ñoom dañuy toog jàng ay kaamil ak ay xasida ñi nekk si waañ yi ñëw commencé nekk ci waañ yi ñi nekk 0 degré di seddale yu sedd yi ñi nekk ahlu café di seddale ci sedd yi. xam naa waxtu wi dafa xat te liggéey bi yaatu lan ngay soññ mbokki ndawi Serigne Saliou ak mbokki taalibe yëpp rek ci yeneen ndigal yi nga xam ne nii ñu ngi koy séntu ci Serigne bi incha allahu. xanaa fi may soññee rek dama koy wax daara ji lu ci bëri foofu lañ taxawee mooy bi Serigne bi joxee ndigal li ajjuma bee daal dañoo ñëw indi café ak ndox doon waajal bis bii ngir togg lu yaatu ànd ko ak waa commission bépp nekk ci daara ji waaye di soññaat ñi nga xam ne ñoo féete waa Touba ñu gën a joxaat ñu gën a waggaraat Cheikh Amadou Mountakha ndax yan bi diis na lool te Serigne bi du noppi di wax ci ndaw ñi nanu jaamu yàlla nanu góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu Serigne Touba bàyyil Serigne Touba nag waxoon na ne man àjjana joo xam ne lu waay neex def lu waay neex man Ahmadou xawma ko ku xam fa mu dem yéene naa la ko. kon mbokk yi jërë ngeen jëf lii moo doonoon pàcc bu njëkk bi ñeel ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ci ñaareelu ajjuma Touba ngeen gis ni leen ko waxee ci njàlbeen gi noonu ngeen ko seetaane ci biir nataal yi bi juróom-ñetti waxtu jotee rek ci la Baye Fall yi tàmbale zikrullah bi ci teewaayu kilifa yi waaye noonu itam lañ ko gungee ci ay bernde ci ay xeet yu fasantikoo
kon niñ ko defee woon keroog rek noonu dong lañ ko defaat te tey jii sax la gën a fawxa ndax tey jii gis nañ ne ci la mbooloo mi gën a yokku ni ko Baye Fall yi waxee woon fanaan si nan kuréel si kër yi bàyyi ko nañ fu ne daayira yi ñii ngi defar café ñii di defar xéwal yi ci ay bërëb yu fasantikoo noonu itam la yeneen daayira yi lu ci mel ni ndawi Serigne Saliou noonu ngeen leen gisee am taxawaay bu am solo noonu lañ ko gisee fële ca kër Serigne Saliou ci fondation Sopp Serigne Saliou waa Asaba soppey Almouridiya ak mboolem kuréel yi nga xam ne ni daal incha allah danañ gën a yaatal liggéey bi sax ngeen seetaan ko ci deuxième partie bi kon ñaareelu ajjuma zikrullah ak Baye Fall yi ci kanam tuuti xam naa ne waxtu bi ñu cërale woon Baye Fall yi dana mat sëkk ñu door a wéyal liggéey bi nag ci jàng xasida ci yëkkati ndax njàngum xasida mi ak njàngum alquran mi ci durus moom moog zikrullah bi ñoo tàmbaleendoo kon ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér yàgg joxe ndigal kon ñaareelu ajjuma baa ngi noonu murit yi ni ñu ko waxee Baye Fall yi ni ñu ko waxee leen dong la di xaar ndigal lépp lu sëriñ bi joxe ci ndigal rek ci bis yu demee nii ñu daal di koy mën a jëfee kon li ma doon première partie bi di ñaan yàgg koo jëfee ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. ñu ngi ziare ak mboolem kuréel liggéeyal Bamba seen taxawaay saa su nekk ñu nemmeeku ko ci bis yu demee nii ba ci màggal Poroxaan ak bépp ndigal bu sëriñ bi joxe mën ngaa dikkaat ci liggéey bi naka la nosoo ak lan la tënkoo. jërëjëf sama sëriñ ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. kuréelu ahlu liggéeyal Bamba ñoo ànd kook geneen kuréel gu ñuy wax Mawahibou Akyas di liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi. leen na dafa daje tey ni ko sëñ bi jàppee mu doon lu jàmp loo xam ne si bii mooy ñaareelu yoon ñu koy def. muy ajjuma bee passé di la 17 ak ajjuma tey bii di la 24 ñu dundaloon ko noo xam ne si yóbbu na kuréel gi foo xam ne si man fooguma ko woon sax ndax kuréel gi fa mu tàmbalee woon xam ne bu ñu ci dellusiwaatee sax xam naa ne dana gën a gudd waaye tey jii nii ma lay jox ab tënk rek ci fi kuréel gi toll dëgg ak mbooloo mi nga xamante ñoo ko ŋànk ànd ko di liggéey yóbbu nañ kuréel gi foo xam ne si wax dëgg yàlla am jaaxal na ma donte bokk naa ci ndaw yi nga xamante ne ci ñi ko sos la waaye ak ni ma ko gisewaat tey ak liñ fi jot a indi ci ay xéewal liñ fi jot a séddale ci ay xéewal man daf maa yéem ndax fii ñu jàkkaaroon muy résidence Serigne Touba amaana sax léegi nii laa jot ab appel boo xam ne si Hizbut Tarqiyyah la boo xam ne si ci seen kuréel gi la nekk nee na moom seen i ndékki dana ñëw waaye man am na nu muy demee muy naaj moo tax nuñ gën a gaawee rek ñu gaaw toppatoo leen ndékki ak policiers yi ak ñii nga xam ne ñi ngi ci biir kër Sëñ Abdou Lahad gi di dundal xaside yi foofu ci sëriñ Amsa Mbàkkam sëriñ Sohaybu ak sëñ Modou Xabaan sëñ Fallu fa ñuy dundale alxuraan ji ak fële ca penku jumaa ja ba Baye Fall moom bi ñu xëyee yóbbu nañ fa minimum 670 ak café ak seen ndox ak seen ay jus te incha allahu taala noonu lañu ko fas yéene defee ci añ bi nga xam ne que sëñ Touba gi dinañ fa dugal ay xéewal que sëñ Abdou Lahad gi ci sëñ Amsa sëñ Sohaybu bi dinañ fa dugal ay xéewal fële ca barabu sëriñ fële ca penku jumaa ja ca Baye Fall Sikre danañ fa dugal ay xéewal biir jumaay Touba ji it nag ci yokk bi ak ci biir jumaa ji ak daare kaamil ji foofu fépp dinañ fa dugal ay xéewal ak kër sëñ Mbàkke Madina gële nga xamante ne dafa am ay gan ñu jóge fa sori ñëw dal fa sëñ Cheikh Abdou Latif boole ñoo ñoom ñu fas yéene leen jox ay xéewal waaw loolu daal mooy fi nga xamante foofu lañ tollee ko. kon daal mën nañ ne li ëpp ci liggéey bi fii ci kuréel liggéeyal Bamba ak ñi mu àndal ay bernde la te mu nekk benn ponk itam ci ndigalal sëriñ bi. ay bernde la nag ak it ab dal boo xam ne si tey ñu ngi ko jagleel ne gan ñi nga xamante dañuy ñëw te war a dundal xasida yi te war a dundal alxuraan ji te it préparé leen ko ba bu julli ajuma jotee fi ñu toog nii mën nañ fee sàpp daal di julli nga xam ne incha allahu taala bernde yi mi ngi tàmbalee ci café ak ay 70 bernde mi ngi tàmbalee ci café ak ay 70 mi ngi tàmbalee ci ataaya mi ngi dem ci meew bu ñu jógee ci loolu jus yi yéen a gis nii ñu koy commencé sàmbale nga xam ne day am mbuus gi day am pomme day am orange day am ndox day am jus
nga xam ne yooyu boo añee ba pare sekkeen yi ak njaween yi dinañ ko daal di yittewoo lool ak it bu ko defee defar nañaat fee ca waañ wa nga xamante ne fa lañ jëm nii ca waañ wa ñett nag yoo xam ne si dañ ko préparé pour añ def nañ ci ay mbaxal def nañ ci ay mis wi foofu daal lañ tollagun te dañ ko fas yéene séddale ba la ñu fay jógee incha allah. itam liggéey bi gis nañ ne ci anam yu sell ba mu mën a neex a jëfandikoo fekk nañ ko fi kon xam naa ne li ci des mooy kàddu yu soññ rek tënk bu ko defee ñu mën a yaatal liggéey bi ndax waxtu wi dafa xat te li ci nekk ci suñ kanam dafa xaw a bëri incha allah. jërëjëf ajjuma ji dafa xaw a jege mais comme loolu nga ko wax rek liggéey bi moom dañ cee ku ñuy wax Moustapha Niagne dañ cee xar tànk tubayam dañoo fexe ba am ay gants fexe ba am masque fexe ba sellal ko sell goo xam ne si ak koo mën a doon bu ñu la ko joxee man ma ngi ci mën a xéewlu ba keroog ajjuma bee passé am na ay sëti sëñ Touba am na ay sëti sëñ Muntaxa ak doomi sëñ Muntaxa yoo xam ne si ci lañ xéewlu kon nag ku ne mën na cee xéewlu moo tax set na sell na te it baax na ndax it dëgg ay jumtukaay yu mat sëkk lañ koy jëfandikoo pour ñëpp mën cee jëfandikoo comme ajjuma ji dafa xaw a xat amaana bu ñu ajjuma ji jàllee tombeeg añ war a jot bu ngeen fi dellu si waatee di ngeen gën a gis yaatuwaayu liggéey bi jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay jërë ngeen jëf kontaan nañ lool jërëjëf الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا